إلا إجلائي دولي جويدار رماني موتك جو غنيل كريندار donga bi mo ñe ñoo andon yow ñoo daara jëlé la ñoo seen yara fi wax na dëgg wa seen yara fi ñoom ñaar ay kàddoom ci ngay seetloo ni ku bëgg njaboot la waaye tamit ku bëgg xale la rawatina donga daara yi bi ñu waxee ni couvre-feu la ñuy def fii ci Sénégal kenn ku nekk di xalaat sa ay mbiri bopp soxna si moom li mu xalaat mooy donga daara yi nga xamante ni dañ leen di tere ñu yalwaan guddi gi ñoom fan la ñuy reeree loolu tax mu jug takku jël alalam ak dooleem ak xelam ngir jàppale donga daara yooyu ñuy mën a reer guddi gi tax sax mu leen di toggal ay reer ànd kook ay ndaw yu am passeef ngir jàppale ñi nga xamante ni moom moo di ndonga daara yi. li ma ci poussé nag mooy man am naa ay doom am naa ay sët te xam naa li ci jaboot ak daara yi borom daara yi am nañu yéene mais mënuñoo dajale lépp kon ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci gox yi surtout sama mbokki jigéen ñi ñu nit dañ ci war a jàppale daara yi ndax jàppale daara yi mooy jàppale suñu bopp bu ni sëriñu daara bi rek wala bu wayjuri donga yi leen yóbbu si daara bi rek ñu bàyyi ko ak ñoom na ci ñëpp jàpp kenn ku si nekk côté ba nga féete donga yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ñu jàppale leen ndax wàllu social moom man dafay yàgg nekk sama bëgg-bëgg. moom soxna si laata sëñ bi di joxe ndigal ci la tàmbali di jëfe ndigal ndaxte booba fekk na muy dimbali ndonga daara yi nga xamante ni dañuy yalwaan ngir ñu mën di reer guddi gu jot ndaxte dañ leen di tere yalwaan ak couvre-feu bi nga xamante ni président de la république wax na ñu daal di koy respecté ci réew mépp. yow nga dugg ci association bi ma ne ko waa jour bi ñuy taxawal seen réunion booba dew ma mais ba tey nee naa ko man maa ngi ci biir association bi ndax man lu nit di def di dimbali jullit wala di dimbali ku néew doole rek man ànd na ma ak yow ci loolu ndax man doxuma ci dara. mu doon bàjjanu gox doon nit mère de famille waaye xoolul fu ay doomam nekk ak fu ay doomam nekkul ndaxte moom daara yëpp la yemale niki daara yëpp la yóbbu social soxna si li ko ñëpp xamee dimbal ak dimbalante ni nga koy seetloo ci ay waxam. man daara ci boppam daf ma yàgg de daara yi bàyyi Moustapha Dieng ji amoon naa fi ay dongo yoo xam ne seen temps yi may nekk ñaari pono ci man lan daan fréquente lu ñu soxla man maa leen koy man loolu moom amaluma ko soxla man daal wàllu social ci boppam moo ma ñor ba képp koo xam ne da ngay yëngu ci social rek soo ma woowee dama lay wuyu jàpp ci def ci suñu yëpp xañ na lii ñu def nii nag sax tey nekkul woon loo xam ne séntu woon naa ko ci gënaluñ ci xañ na moom maam moom nii mooy loo xam ne moom moo ko bëgg koo fisa waaye yàlla seet na daara yi ni yot reer sax am na ci ñoo xam ne mosuma fa teg sama tànk ba tey boo leen neew fi reer bi jógee xamuñu ni sama kër lañ koy toog ndax man soxlawuma loolu daal naa def rek te yàlla rek waaw ñii nag moom wax dëgg yàlla dama leen di ñaanal rek ca kaw ca kanam waaw seen ànd bi daal na gën a dem ca kanam rek te ñëpp nag jàppale leen te xam ni lu baax la daal. ok jërëjëf. boo dee déglu ay kàddoom ku am xalaat bu rafet nga ci yëg waaye tamit ku am yërmande ci doomu aadama yi rawatina donga daara ndaw yi ginnaaw ba soxna Tabara amee xalaat bi ñoo àndandoo boole seen doole ak seen xel ak seen alal daal di ànd ak moom ci liggéey bi ngir liggéey bi mën a yomb ci soxna Tabara. seen njiit mooy Sidi Ndiaye di secrétaire général association bi nga xamante ni moo ñëw ngir jàppale soxna Tabara. di la ziar bu baax di ziar waa Kër Niang TV bi yëpp Sidi Ndiaye laa tudd maay secrétaire général association bi. association bi nag dafa doon loo xamante ne nii xëy na day sow di juddu doonagul loo xamante ne nii yàgg na donte dañoo commencé di am ay xamante di def lu baax comme lii rek bi ñu ñëwee ku mel ni Malick Ndoye nga xam ne mooy trésorier bi xam suñu yaay Tabara mooy nga xam ne mooy bàjjanu goxu zone bi mu xalaatoon ni couvre-feu bi daara yi duñu mën a génn dem di yalwaani moom moo amoon initiative ñëw di togg ci këram ñun loolu moo ñu ci indi ñu ci indee nag lii dafa doon loo xamante ni bokkoon na suñuy yéene donte li ñuy def dëgëragul mais dañ ci sant yàlla mais day mel ni dañ ci commencé dem expérience xam fi ñu war a jaar bu teg suñu tànk. li ngeen togg pour kan la. li ñuy togg pour daara yi la daara alxuraan yi. noonu koy nga xam ne mënu ñoo génn di yalwaani ñoom rek moo tax ñu koy togg. bu ngeen leen dee servir nu muy demee da nga leen fekk fi mu nekk wala da nga leen woo ñëw ci kër comme nii rek ñun ñii ñooy volonté wu
buñ ñëwee ñu jël booli tibb dem daara ji nekk ñu yóbbul ko boolam am na suñ jëwriñ ji moom moo ñëw di ko jël si boppam mais daara yi bari ñun ñoo ko yenn yóbbu ko fa ndax bëgguñu xale yi tamit di génn di sàmm ñu affaire yi di wàccanteeg ndigal li nga xamante ne moom la état bi teg ñun tamit jël nañ suñu disposition yi nga xamante ni yëpp moom état mu ngi ko def ñu koy jéem a def donte amuñu ay moyens waaye ñu ngi jéem a def suñu kéem dalaay kàttan tamit ba lépp loo xamante ne nii dinañu jiwaleeg feebar bi rek ñu nekk ci loolu. moo tax boo xoolee gars yi presque nañ takk seen i masque tey bu ñu ñëw dinañ ñëw raxas bool yi ni mu war a setee ñu yóbbu ko ci daara yi. d'accord ñaata ngeen dépensé pour def li waaw mënuñu xam somme bi nag ndax yi ci ëpp dañuy dem ci bonne volonté rek ak gars yi li ñuy laal seen poste ak li nga xamante ni suñu yaay tabara dañ ko koy jox muy ñëw ñu koy dajale di togg saa su nekk li ñu am rek la ñuy togg tamit. d'accord mën nañoo xam ñaata nit ñoo nekk ci association bi wala. waaw association bi daanaka fi mu toll nii xamaguñu temps ñaata nit la waaye mat nañ 30 personnes daal. mais li fiy teew ñëpp du association bi mais mat nañ 30 personnes jigéen ñi di ko togg it moom suñu yaay tabara lañ fi nekkal ñoom it kon day mel ni mbir mi dafa yaatu bu doon ñaari pàcc yu bokkul. sëriñ Mor Sarr doon sëriñ daara yor daara alquran ñëwoon doon jël si reer bii soxna tabara toggee ci biir këram ngir yóbbul ko ay dongaam moom it mi ngi firndeel li nga xamante ni moom la soxna si wax ak ndaw yi di ko jàppale ci li ku ma gis xam ne man sëriñ daara la bis bu yàlla sàkk sax maa leen di jàpp ni pour di ko jël si waaye bu ma toogan dem sama daara ñu indil ma ko waaye dafa xaw a sori moo tax bis bu set may jaayati ñëw di ko jël si kon li ñu wax moom dama koy confirmer ni leen dëgg la ndax keroo boobu ba nëg ni bis bu yàlla sàkk léeg-léeg sax bu ma xawee guddee bu ma ñëwee dinaa fekk ñu bàyyil ma fi sama bool taal seen oto yi daara ju nem ñu dem ñu fekk la ma tey lii dafa doon initiative bu baax bu am solo boo xam ni képp koo xam ni yaa ngi def lu baax wala lu baax ñor la association bi mi ngi lay tàllal loxo te war nga ciy dugal sa loxo parce que lii ñëpp la war xam nañ ne bi lii tàmbalee dongoy daara yi mënuñoo génnati di yelwaan ku ci génn di yelwaan jëflanteeg yoon ñoom ñu xam loolu te xam ne ñi leen di yor amuñu doole di leen toggal reer te buñ leen ñu association bi bu toogan di leen seetaan taalibe yooyu day nekk ci jafe-jafe moo tax kenn ku ne dañuy tibb sa wol dem fekk la fi kooku loolu nag liggéeyal yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal alxuraan mun ta passé lii ñuy def moom daal maa ngi woo képp koo xam ni lu baax ñor na la wala bëgg ngaa jox lu baax nga dugal sa loxo ci association bi. bi ñu noppee ñoom ndaw yépp ñoo ànd dugg ci oto bi ngir yóbbu reer bi ci mboolem daara yi nga xamante ni reer bi mën na faa yegg ngir xale yi am lu ñu reeree ci guddi tey gi. te donga bi moom ñee ñoo àndoon yow ñoo daara jëlee la ñoom seen reer a fi ne wax na dëgg waaw seen reer a fi ne ñoom ñaar ci kàddu yu daw yaram yi ànd ak yërmande ci la leen soxna tabara tàggoo ngir ñu yóbbu reer bi ci daara yi moom soxna si bi mu noppee mu daldi dëppaat dugg ci biir këram di xaar ëllëg ngir mën a jàppale yeneen daara. bismil illaahi tilaahi doole ji way daara rahmaani moo di ki jox nga nel sëriñ daara